salaamaaleykum ñu ñëwaat ci suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Alioune Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah seek ñu wax ñii dañuy seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche bi ngir mun a abonné wu di rafetlu seen i commentaires yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy gis si suñu kii di la wax ne adresse bi changé wul ba tey ñu ngi fi ñu nekkoon muy cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud. numéro téléphone bi nekk 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 ñii dañuy wax ne dañuy kii benn braak pour ñu xam ne jóge nañ fa bu yàgg ñu ngi fii cité Aliou Sow. boo ñëw ba si jumaa ji rek soo wootee ci numéro yi incha allahu rabbi dinañ la jël si tey sëñ bi ñu bëggoon waxtaanee kaaraange sàcc. waaw kaaraange sàcc nag moom la mag ñi na di woowee mankaani boo jëlee doo dem. waaw ndeysaan damaa gis benn waay génn di expliquer ci mankaani mu ne ko man de xaw ma ban mankaani ngay wax waaye daal du mankaani bi mag ñi daan jëfandikoo. waaw. loolee na ko nit ñi di sóor léeg-léeg waxtaan bu mu neex ba nga boolee ci lu bokkut gis na nit buñ la laajee loo xamul neel xaw ma dégg nga dafay tax sa xel mën a xam ne matewut te gis nga nit tànk yaa ngi bëgg maa xam lépp sa xel tëj boppam ma ngi mel ni ki jàpp ni àdduna ci këram biir këram la yem dégg nga fa lay yemale boppam waaye ki jàpp ni àdduna dafa yaatu moom saa su nekk day gën a gis lu bees te àdduna day gën a yaatu ci moom kon loolee na ci nit ñi di bàyyi xel mankaani nag tey dina am yu ma leen ci may kaaraange sàcc ba sa alal kenn du ko sàcc waaye ndeysaan dama leen ni lancer message képp ku mën ñaanal sama maam fukki lixlaas ak benn mu dimbali nu si ñaanam képp ku nu sopp rek te yàlla képp tax dañ lay sas nga ñaanalal na suñu maam sama maam Moustapha Gueye yàlla yërëm ko te xaaree ko àjjana te jéggal ko dégg nga loolu dama koy lancer wàlla message di ko waral mooy mbub mi ma sol mbuboom la woon moo waral tey émission bi bu ma ko defee dama ciy lancé wàlla message te sama maam dafa bëgg jaboot dégg nga lii mbubbam la woon sama maam Moustapha Gueye kon na ko ñëpp ñaanal ku ko mën a ñaanal nang nga ko ñaanala yàlla yërëm ko xaaree ko àjjana man sama maam dem na waaye ma ngi mel ni ndax ma ngi dund sama xol dégg nga ma ngi mel ni saa su nekk bu ma yeewoo maa ngi janloog moom ak dund ma ngi fi ba tey waaw tey jii ku ma yeewoo ni ne ma sama maam ma ngi si suuf toog di la xaar ma gëm ko wallaahi yonent yàlla Muhammad seede na ko waaw ma gëm ni sama maama ngi toog ci suuf di ma xaar waaw ma gëm ko loolee dafay am nit ñoo xam ne jóge nañ fi waaye seen ruuxu daf mag ñuy xeeñ ba tey waaw moo tax yu bari ba tey dañ leen ci rus kon yàlla na yàlla barkeel te yokk amiin mankaani nag mag ñi daan nañ ko def xoolal nañu dellu si signeel bàkki sëñ Tuubaa signeel a bëri njariñ nañ dellu ci signeel mankaani am nga ay jur bañ nga ku ko sàcc ku ko lekk dee li may jàngale jëlal juri nga jël signeel nga xoot ko ci ndox wala nga jël deru signeel der baay gën a yomb nag nga jël signeel nga jël deru signeel xooj ko ci ndox jël nag yi wala bëy yi wala xar yi nga tiim ndox mi nga ne ndox mii yàlla maa ngi lay ñaan yow mi ko xooj nag yaay ñaan loolu maa ngi lay ñaan sama juri képp ku ko lekk ku dul man faatu ku ko jël alal ji jaay ko alal jooju bu ko lekkee faatu lii xam naa ab magum pël mu ko def xale yi sàccoon ab bëyam ci 31 décembre gone yi ci lekkoon yëpp a faatu ci at mi kenn génnu ci waaw am na ci koo xam ni sareet lañ doon dawal mu dal ci bànqaas daanu bopp bi xar
waaw kenn génnul caat mi ñoom ñëpp faatu waaw mën naa laa wommat ba biir këram waaw mën naa laa wommat ba biir këram waaw te góor gi bu la romboon nii tey nga mën a nga ne doo ko amal njariñ doo ko amal solo moo tax Sénégal moo am ay danse yoo xam ni yow doo leen xam am nit ñoo xam ne dañoo wex xat kenn du laal seeni mbir waaw waaye dañ naan tekk waaw li waaj naan jaanu saamaan la ñuy mel waaw saamaan saa xel dem si dee ba ngay dund ak dee saa xel dem si dee waaye moom la ñuy doxee dañ naan tekk làqu ci suuf waaw te li ñu xam dafa bari boo jëlee signal boobu nga xooj ko si ndox nga nàndal si sa jur da nga ciy ñaan nag sama jur ku dul sama njaboot wala man wala képp ku ma ko jaayut nga jël ko képp ku ma ko jaay na dagan ci moom ku ma ko jaayut nag bu ko lekkee na ko gis dégg nga jël ndox mi nga gàllandiku ci nga yàbbiwaat ko daal di koy joxe ku mu dugg ci gémmiñam ku dul sa gémmiñu njaboot wala du sa gémmiñu ka nga ko jaay jeex na faatu rek dee rek ba jeex ak ku mën a doon mag ñi sax dañ ne balaa moo dee biir bi day neewi muy neewi mu lay baalu ba ni muy faatoo waaw mag ñi daan nañ ko def ku jël seen alal daw ñu def ko ci mbott man mi yor naa fas bu dangereux mais nanguwuma koo defal kenn waaw fas goo xam ne buñ jëloon sa alal léegi mën nga koo def mu jàpp waaye nit mën na laa woo di la wax yoo xam ni daanaka da ngay ree ba tas ay somme yoo xam ni jarul di ñaan jarul di fas ay ku ñu li war ndaw sa defoon woo ma li ma lay wax nii nag yaa gën a def ñeenti at restaurant am la yor woo ma ne ma sëñ Aliou man dañ maa sàcc bu métti waaw ma ne ko mu ne ma waaw mu ne man kay dama fee tegoon 5000 nu sàcc ma ko fekk maa ngi dagg sama kuris gi maa ngi wax sama jigéen la ku baax la ndeysaan maa ngi wax waaye daal maa ngi découragé waaw ndax mag ma dagguloo sama kuris si 5000 francs dégg nga ma ne ko may ko kala ko sàcc daa ko jël ndax sara waaw moom ndeysaan ku baax la ndeysaan waaw nee naa ko foo ma joxatee xaaj dinaa ko ëwlu takk ko daa koy woote da sàccu seewi dana doy waar lool waaw dana doy waar dégg nga loolee na ko nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax ba ndax sàcc tas yaakaar la te nit ñi dafa am nit ñoo xam ne dañ koo yombal torop alalu jàmbur mënuñ koo romb da nga daan gis sax mag ñi dañ daan bind karaafilu ut béjjënu kuy dugal sox ko ci gas suul kenn du sàcc seen alal fuñ ko bàyyi dégg nga alhamdulilah seede yàlla de wallahi mag ñee baax bàkki sëñ Tuubaa moo tax daal seeni mbir dafa daan yéeme torop même jalaalit lu ci doy waar la boo ko bindee 1111 bind basmala 1111 gas ko ci bërëb suul ko fa bërëb boobu kenn du fa dugg di sàcc ba ilaa yow mi diin ilaa mamaati sax la mag ñi wax kenn mënu faa dugg di sàcc am nag mankaani yoo xam ne ña ngi koy defar ci kër gi am na ci boo xam ne tey buñ la ko defalee lañ képp ku tekki sa xar fa mu toog di ko tekki fa nga koy fekk waaw mag ñi nee nañ mag ñi ñoo ko wax ci téere bi nee nañ képp koo ko deful bu fekkee nit ki mu toog foofu bu téewul loxoom ne ko baal du ba waaw fa mu toog di tekki moom fa lay taxaw bu nekkee xaalis sayit boo ko fa defee bu ñëwee dugal loxoom ci pot ga bu ñëwee boo téewul loxoom ne ko baal du ba bu nekkee loo dencoon la loo ba matériel la bu ñëwee di yëkkati boo ne ko wut bawal bu nekkee lu diis sa te it boo ko fa bawee day dee ndax yow mi ko def boo tukkee xanaa kay nga woo ko téléphone te loolu gëm naa ni mën na nekk waaye secret baa ngi fii dégg nga am na ku ma koy sa defal ci poulailler waaye day yaraale nagu élevage moo tax dégg nga sama benn xarit it waxoon na ma ko ma jox ko secret bi mu dem defal ko benn waayam bu nekk ci booru Louga moom it yooyu lay day yar ay jur mu koy defal ci toolam jour boobu bés boobu ba mu ñibbi ci waa ji jox na ko lu tolloog 800 000 de waaw ndax man rek li ma ci am macha allah dégg nga kon yooyee mag ñi dañ ko daan jëfandikoo mooy mankaani moom képp ku ko jëfandikoo sa bërëb kenn du fa sàcc te ku fa sàcc it fa ngay toog ak lu sàcc ba am gàllaaj fa lay toog dégg nga waaw kon ma nga noonu daal man ni ma ko jotee woon góor gi ma ko jox dana moom bu nekk def na ko waaye saa su nekk dañ koy sàcc
waaye mu ne yoon bii moom rek la mës a def fekk jàpp sàccam waaw jàpp sàccam te kooku ki mu jàpp xale bu góor boobu seen ginnaaw noonu la dëkk kon léeg-léeg ñay sàcc ci koñ ci biir koñ ba lañ dëkk dégg nga ndax dañuy ñëw di dëkk waaye dañuy xool te dëkk àll la de dëkk àll la de wallaay waaw mu nekk waaye xale yoo xam naa dafa am ñeme gàllaaj dégg nga foofu moom amul ay yóbbu police dañ koo dóor ñu négocier ñu bàyyi ko waaw xale bi xamatuñu fu mu dugg te génn na dëkk ba dégg nga kon yàlla na yàlla barkeel amiin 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 yow ko def tawfeex ak xéewal amiin amiin bu ci ko ànd ak wës di wax waa marché HLM loolu li am njëriñ waa marché HLM ñi nga xam ne ñoom dañuy faral di wax ne sàcc gi dafa leen sonal loolu su ñëwee ba fii rek incha allahu rabbi waaw bu nekkee place moom dafa am bu ma lay jox rek nga takk ko fa kenn du fa sàcc waaw ak lu mën a xew moom ci àdduna te place bi du lakk place bi du la kenn du fa sàcc kenn du la fa jële fitna du la fa fekk nit du la fa sotti liggéey incha allah dégg nga te place bi du am bagage mu ko nit romb ko cat ko mu yàqu boobu nag ñu ngi koy liggéey 75 000 amut waxaale man li may wax moom mais samay prix dara du ma ci waxaale ndax dafa yomb waaw dégg nga ok yàlla na yàlla barkeel waaw waa marché HLM Ouattara Sandaga képp foo leen nekk rek soobee yàlla boo ñëwee ba fii nii cité Aliso bi nga xam ne moom moo nekk bii ci Golf Sud boo ñëwee ba ci jumaa ji rek boo ñu woowee ci numéro yi ñu lay jox muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 soo déplacé woo ñëw ba fii nii incha allah lu ci mën daam sëñ bi dina la ko defal soo la ñu jotu si numéro yi rek mun ngeen envoyé message WhatsApp lu ci mën daam dinañ ci taxaw ba seen soxla faju di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam